Épaule contre épaule, mais plus que frères, on s'énégalait debout. Salam alaikum wa rahmatullah, les patriotes. Nous sommes tous les trois mois sans temps. Amna luma metti vendredi ba legui xamatuñu ndax ba am ndax teddatuñu lekatuñu moralement on est fatigué physiquement moralement talatuñu sunuy bop talatuñu sunuy dom sonu nañu maki sonal nañu maki sonal na nit ñi len rek ma metti j'ai l'impression que ñun ñi nek Europe luñuy gis suñu mbokk yi ñu bayyi suñu ginnaw gisunu ko pourtant ñom luñuy dund ñun dunduñu ko metti bi ñom ñokoy dund lima mënul comprendre moy jeunesse bi nan lañ mëna togué tay hein té demuñu ñëpp faak ñu dem ruy bo fessal ko bamu fess del wonna yalla buñu fessalon fofu bamu fess del ruy bi ñu fessal ko ci bop bi ba ci benen bop bi police du len laal dinañ reculer wu duñu laal xalé mais dañuy xamné né fum tonni ñi fa nek xaj boko partager 3 hein ñettel xaj bi yépp ay police filtré lañ nek seen biir di manifester fastelu fekk won ak luñuy def pour ñu xam kan lañ wara japp ak kuñ warul japp la jeunesse bi bu gennon fessal fof ba mu fess wonna yalla makki du def lu muy def mais dañ ko gis dañu gis né sénégalais yi xéxu ñu dañu gis né sénégalais yi lu leen metti metti nangu ñoo joxe seen bakken dañ koy wax ni rek mais kenn du ci joxe seen bakken ñen ñi rek ñoo ci genn ni ñu xëri ñoo ci genn ni mais sénégal yaquna mais xawma sax lan lay wax fu mu toll ni tay xeyna dem liggéey xawma sax lan la doon liggéey tay doyna war yal nañ yalla jappale rek sunko yal nako yalla sam yal nako yalla laq fu ka egul lool rek lañ koy ñaanal ku nekk bo julle nak nang ko ñaanal muy julit bek chrétien bi ku nekk na nga buñu ñaanalé suñu bop buñu faté doomu jamburti ndax lu muy xex lu muy daj ñi yépp tay ñun sénégalais yi motax ñukay daj ñun ñu nekk bitim rew ñoñu gis lepp ndax ñun fuñu nekk ni luñu bëgg moy sénégal na avancer luñu bëgg moy na sénégal na avancer luñu am lu né sénégal lañ koy yobbu xam nga suñu frère yaangi fofu suñu sœur yaangi fofu da ngay jàng ba dof yey say diplôme tok mais makki daf ñoo wor daf ñoo trahir daf ñoo wor épaule contre épaule mais plus que frère on s'est négalé de